المقامه الحاديه والاربعون مقامه ينفك اكبرنا التنسيه حدث وحتنا الحارث بن همام قال انا اطعت طبنا دواعي التسابي ويوته ندو ندولو دواعي التسابي ويوته ندو ندولو خمغا الداعي ادي ووته دنجي جامولان ها الدعاة بودي الداعية بتاء التانيس ومن جمع الدواعي بل جاولي الداعي جمعه مي الدعاة الداعية بودي الداعية نك لك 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 تاو مبالغة دو تاو تانيس دون تقول الداعية فلان بوادن كي جمع الدعاة نحتا جيرو جدارة دي مبالغة لك وي الداعية بتاء التانيس mom lañu jamo ad dawa'i ya xam da'i wala dawa'i da am ya'u manqus manam ismun mu'tallun bil ya'la lañ ci jangon moy fi mahall rafi wal jar damu gi ak kasra ga du feñ dañ koy natla ci yag rek wa fi mahall nasbi mu feñ nga nasab ko fatha ajibu da'iya da'iya allah lol moy budé yaaga ma nga ca baat ba ngir baat ba ma'rifa la lu ko def ma'rifa man na am da am alif ak lam wala dafa daf barabu na xat i'rab bi day feñ rafa ak jar nga natliko du lol la waye bu donon nakira amul alif ak lam dafut dang koy lan da ngay hadaf ya ja tanwin la ko ñeek fi mahall raf'i wal jar fi mahall nasb nak nga feñal yaaga nasab ko da'iyan wala dawa'iya aw dawa'iya parce que bobu siqatu muntahal jumu'a la ata'tu topna dawa'iya tasabi way wote ak ndaw ndawlo fi qurawa'i shababi ci njelbenu sama ak waxbané falam azal dañu ma won ziran di aji beril ak siara lil ghidi ñel jongama ya falam azal dañu ma ziran di ziara lu bare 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 lil ghid ñel jongama ya azir azir moy gor gu ñak jom go xamne foko fekk ma nga tok ak jigen ni ma ngay waxtana jigen ni ko beril lu muy dem ci jotaayu jigen ni mom lañuy tuddé azir budé mbolo lañ dañ koy jamm azira muy gor ñu ñak jom ñuy fréquenté jotaay jigéen al-ghid mom xam nga ko jamu lan la ghaydaw waaw amala al-a'yat a'yat moy jongama ju gor a'yat moy gor gi nga xamné fum tollu magay sangoka diwu di top to yaramam ba yaram wo melni yaramu jigen budey jigen moy ghaydaw muy jongma jamu bi di ghid ci sama ndelbenu ndaw nena non la melone dañu mo won ziran diku beril lu muy ziara lil ghid ñal jongma ya wa udhunan diku beril ak deglu mi ngi jere baat bi ci udhunu xam udhunu moy nop moy altu sama buñ ne fulan udhunun moy ku beril lu muy deglu la ko xamne lu yeungumou beug deg beug xam lan la wa udhunan di aji baril ak deglu lil agharidi ñel waya musique ya legi non la melone ci sama ndaw dama topone sama ndaw di tok ci jotay digeen ni lu bari di deglu ay way lu bari ila an wafa badik an nadhir aji khuti li moy lan ash-shaybu bi jaw ba aji khuti bi ñew an-nadhir moy aji xoppe baat bi ñew na ci al-qur'an len ci mufassiru ni fere ko ash-shayb wa ja'akum an-nadhir an-nadhir manam be jaw bu ñewé rek nit ki lum sagan sagan warna xamne ay fana ma ngay dem ak magang koy dikkel te ku gëna magé rek danaka moy ke gëna jégé dé wo walla deddu
wanena ganaw di dam al aish dundu an nadir bun ta'ba muy dundum ndaw ga ak waxbané ga passé na motax fa qarimtu ma bon ma namu sopu ila rushdil intibah jam di njubuk jam ci njubuk yew buñ wa qarima qarima ci lugha arabia moy sopu na nangam muy al qaram bon ko am dafa namu ndawal yitti woko lol ha qarima ila al lahmi legi man fa qarimtu ma sopu namu ila rushdil intibah wa nadimtu maritu ala ma cha la nga xamne farattu sagane won nako fi jambillahi ci wetu yalla lima waron sama digeunte yalla te defumako ma retu ko suma akhastu top ma commencé fi kas'il hanat ci daq jeuf yi ñawtef ya al hanat moy as-sayiat ñawtef yi wala al uyub aybi ma commencé daq sama jikko yu bon bil hasanati jeuf yu rafat di jeufandiko la yonent bi digle won wa atbi as-sayiata al hasanata tamhuha wa qaliq an-nas bi qulukhin hasan la bu le yalla natto ba nga def lo xamne xam nga li baxul gawal nga def jeuf ju bax ju far ñawte fa defal lu bax nga kafara ko wa atbi as-sayiata al hasana ma ko ma ci di dakk sama jeuf yu ñaw fuma dan jeuf lu ñaw rek bu jotté bu waxto jotté ma jeuf hasana muy jeuf ju bax wa talafi al hafawat ak dabatal pakastalu ya qabla al fawat ma commencé di dabatal pakastalu ya ngumte ya qabla al fawat bala muy fat motax fa miltu jengana min mala yamilu jengana an mughadatil ghadat walis qiyante jongoma ya ila mulaqati suqat jemte dajje ñuy degeerlo ñuy degeerlo sen wax legi jengana baye familtu an mughadat mufa'alati al-ghudu gi firqi ma jeng walis di qi di tew ci jotaayu jigen nya al-ghaida'u dañ koy jamu al-ghid wa on nañ ko baba jamu taksir la waye dañ koy jamu batay al-ghadah wala al-ghadat al-ghadat jamu muhammad salim ila mulaqat suqat dem ci dajé ñi nga xamné ay séxa lañ ñunu gëm ñunu dëgërlo seeni wax wa an muqanatil qainat ak walis ja'asok werekan ya al qainatu moy al amatu al hasna'u al mughanniya jambu jigen bu taru bu mëna way mom lañu tuddé qaina jamu bi moy qainat légui bayina ja'asok jamu jigen yoyu ila mudanati ahli diyanat jëm ci jégewante wa diiné yi niti diiné yi jaamu katu yalla yi wa alaytu magñ an ci ne la ashaba an la ashaba dotuma andak illa man ludul ko xamne nazaa feguna anil ghayy wa lis akdaw ku jup ku baye fi ca andak lay andal li gëna gaaw ci tek nit ki ci yoonu ba moy di andak nit ñu bax li rek di wax lañuy wax def lañuy def legi nga melni ñom motax ma gëñ ne dotuma andak ludul ko xamne ko fegu la ani xey wafa ko xamne dalul na mansharuhu luñu wisaram ila tayjim di lemu ko xamne dafa talalon bopam luko neex def legi lemu na di xol lam wara def ak lu wara def waye buma gisee ku sagan ku bandiku dama koy sori motax mune wa in alfaytu buma fekke man ko xamne huwa mom qali'ur rasan kun summi ak bum la bum gi yewon ci batam war ko yew bum ko summi ko na fuko neex dem madidul wasan ku talu ak gementu ko xam da mel day nalaw yu amul app fuma ko fek an aytu sorelna na a moy sorelna an a afala sorelna an aytu dari an darih ma sorel sama ker an darihi walis karam an aytu sorelna dari sama ker an darihi walis karam wa farartu ma wunni an arrihi walis ayba ma'arru moy ramu gilem gi ramu lol ayib la ci tanu baat bi moy ramu way ayib la ci djublu waharihi ak gatcham ga falamma alqadni bamma sanne alghurbatu dondem ga bitinis wa ahlatni mu waccema mom ghurba masjidaha jakay tinis alanisa bayaji wetle ra'aytu bihi gisna ta jakja dha halqatin borom ab geew
ku am mbolo weur geew bo xamne multahima aji tampalo la wa nadharatin ak ay setan kat muzdahima yo xamne way bo xamte lañ wa huwa yaqul ma ngay wax bi jashin ci abdanna makinin bu dagar wa lisanin ak lamign mubinin wi biral ma nga nan miskinun miskin la ibnu adama dama adama dal miskin la wa ayu miskin bu mu ci miskin nak rakana jeng na mena dunya ci aduna ila ghayri rakin jëm ci ludul jeng way jëm ci lo xamne degrul ba ken wara jeng jëm ci wasta sama ma ngay sako mucc mina ci aduna bi ghayri makin ciul aji yekati ko daraja wadu bi arande nako bi ghayri sikin buñ demone ba rendi mën ta ñaka rendé paga mo gëna wayof mo tane way kuñ don rendé bant wala lanen lo xamne ñewul lol day metti ta yag ko xamne nak dama xalaku man yu'an dhabi'a bi ghayri sikin rend nañ ko ci nam gëna metté ci luddul paga bu ñew min hubbiya ciop gëna fa aduna yaklafu dana sopu biha ci aduna diko fagu diko wut li ghabawati ngir ak dofem wa yaklabu dana qir 'alayha ci aduna li shaqawati ngir ak ta'idam wa ya'taddu dana konté di lim lum am ak lum amul fi ci aduna li mufaqarati ngir pogrewom wala yatazawadu du yobulu minha ci aduna li akhirati ngir al-akhirah mune uqsimu ma ngi gën bi man ci yalla mi nga xamne maraja mo ja'ase al-bahrayn ñaari geej ya wa nawwara mo leral mo jox leer al-qamarayn jant beek wero wa dañuy taqlib la gëna ndaw di wax al-qamarayn al-qamarayn jublu ci jant ak wer comme ñu wax al-umarayn jublu ci Abu Bakr ak Umar mune warafaate mo yekati qadr al-hajrayn kamu ñaari wursi ñaar der wala qadr al-hajrayn kamu ñaari dojji wa man na nek az-zahab wal-fidda am ñu ko fere non wala al-hajr al-aswad ak ar-rukn al-yamani mune wala haqal bu xelowon ibnu adam bu doom adam amon xel lama na adam du nanale du talawut ñu mi xare tok di tok ak ñom di nan kafe ak ataya wala ci jamono yi dal nan sangra du tok di nan ay kar sangra wala fakra bu qalaton fi ma ta la xamne qaddama jital nako labaka kon mu joy adam madret ñu doom adam bu amon xel lama na adam du nanale mu na adam lu wer la ñewna ci hadith bu ngeen xamone li ma xam la dhahiktum qalilan wala bakaytum kathira walamma saagha lakum at'am wala sharab lek ak nan dot len saf dara mo ramone bu dama dama xamone la ma nadam wala fakra bu qalatun fi ma qaddama lam jital ci ak tagante yu warona def defuko wala yu warona selal seluko bu qalatun lam jital ci ay bakar lam jital ci ak gatagnlo la baka kon mu joy du ronkañ rek waye adama dret lay joy wala dhakara bu fatliko won al mukafata fayante dagn koy fay ay bakaram la sadra ko kon dana dabatal ma fat la fat wala nadara bu xolon fil maali ci delu way bi la hasana kon mu rafatal qubhal a'mal bunu jafiya waye ya ajaban kimtan kullal ajab liman yal na ko xamne yaqtahimu day sata'lu datal lahab safar say boromi tak tak kuy tepp di tabbi ci bir sawara moy ki dafay bakkar rek taxam na bakkar ko yobata wala motax mu ne kon ma ngi yemu ci kuy sataxlu di dugu sawara fiktina zid dhahab ci denci wurus wa qazn nashab ak ndambu batay moy denci alal ju bes waw manam denci alal ji te haq yalla gennu te lu melni azaka alqur'an wal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم نال لن هذا ما كنزتم لانفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون موتاخ مو نيكون بو دوما ادم دي دنتي دا فا ملني ماغي ساتخلو سي بير سوارا وقد نصب دنتي على البيت لذوي النصب نبرم اسكن دي داجال على رك تا داي دي او اسكنم دونكو ثم من البدع top bok na ci luñ fenta al ajib lu yeme an ya'idhaka war la waqtul mashib ra'uk bi jaw wa tu'dhina deklarer shamsu ko sab janta bil maghrib ci so wala sadir yow tara ngay gis antuni ba ci nga delu ci yalla wala ngay top wa tu'dhiba ngay selal al ma'ib luñ ayibal dem bay be jaw ta'ud la waru
tuman dara atop mu jagnu yunshidu di sad inshaada man kam shaddu ko xamne yurshidu day jubal mune ya wayha man andarahu shaybuhu wa huwa ala ghayy sibamun kamish ya wayha man ay gore ko xamne andarahu qupnako warnako shaybuhu be jawm waye ho mom mun kamish aji ngebul rek ala ghayy saba ci bew ndaw yaxu magay bempeng di dox doyinu ko gisul ila naril hawa top sa waro banam baada ma asba ganaw bam xey yartash di lox min dofil quwa ngir doy di katan ya ku dem ba new dole di lox waye teewul magay top banam ba legi wayam tati muy war allah wa fakh wa ya'taduhu muy konté foma awta ma gën ga noy la nga xamne yaftarishu danako lal al muftarishu adi lalja lam yahab ragalut ashayba be jaw alladhi be jaw mi xamne maraa gisul dhull bi borom qal nujumahu ku am xal du gis bi diw be jaw illa duhish lu bu gelemalef nako jomina walan ta daytul wut amma walis la xamne nahahu tere nako ko annaha qal an walis ko wala bala faliwut bi ardin ki darbo xamne qudisha quref nako ayibal nango mune ko melni fadaka koku in mata bude fasuhqan lahu fasuhqan sori lak sori lahu wayni yaash budunde yit mok nya de yam hudda limef ko ka an lam yaash mu melni dundul waaw koku ko xamne non la mel ci ay jiko bude mara day tali budunde mara day tali la khayra det ben khaytu yow fi mahyamriin ci dunduk cham so xamne nashruhu khaytam ga ka nashri maytin dafa melni khaytu new nubisha bo xamne sulef nako baqda 20 gram fukki ban ku de ba am fukki ban ni suli ko namuy xeyne kuy dundu bakar yi ak mbon gi wër ko wet gu ne ba bu don xeyne xet ga non lay mel day melni new buñ suli gram fukki ban koku dundam bi amul ben yewul ben jariñ wa habadha ba'na li man ko xamne awdo daram tayyibun lu teyla yaruqu dana yeme husnan ci tar misla burdin kam malan mo xamne ruqisha damin af nako taral nañ ko munefa qul wa alliman yal ko xamne qad shakahu lan nako jamnako ash-shawqu moy deg shakahu ash-shawqu deg jamnako wala ash-shawqatu ngane shakathu ash-shawqatu deg jamnako bakar lay neru lek degu jam munewa al ko xamne qad shakahu jamnako dhanbuhu degu bakaram ne ko halakta halaku nga ya miskin halaku nga awtan takhis lulul dang ko rocci dang ko dindi ni ngay di sappé deg bula jam onam bakar fek tuugo go tuugu sel kon fa ahlis nga selal atawbata tuuga tat mis da nga faré biha ci tuug gogu ma la nga xamné qad nuqish raddef nako min al qataya ca ñawte fi asudi yadi way ñul wa ashir nga andante ak annasa bi qulqin rida jikko juñu gërem wa dari nga mu darante ak man ko xamné tasha toyna wa man ak ko xamné lam yatish toyul nga mudarante fekk ak ñep jamm borom xel mu wayef mi moy ku toy gi ak ku xalam wayeful warish nga donqal janaha al hurri mbagum gorbi in hasahu bu ko suqe zamanuhu jamanam gorbi bu ko jamana jappe bam sonu nang ko dimbalé la kana yalla bum nek yalla na de man ko xane lam yarish du donqal ku dul dimbalé kenn amul jariñ koku yalla bum dund mune wa an jidil mawtura zulman fa in ajasta an injadihi fastajish wa an jid nga xetali dimbalel al mawtura kunu bom zulman ci toj bo fek kunu neewal dole dimbaliko bo ca lote woyal ñuko meuna dimbalé fa in ajasta bo lote an injadihi fastajish nga sakku akare wan ash yeketil iza adnadaka bula wowe du kabwatin broma kep ku daanu ñew yoxul na la kay dimbalé ma dama yëkëti ko man na am bo na lay daanu ci taxaw bi fënjiba yalla jéggal la yëkëti la ngir loola nga defoon hasaka ndax lé yow man na am yow tam ta'ish da nga yëkëti ko bihi fil hashri ca pangaba té lool man farraja an mu'min qurba képp ku wunil abdul ñakare fi ci aduna yalla wunil ko ñakare ci ñakare yowmal qiyam mune wa haka jappal ka'san hikasu labire fashrab nanal bu defé nga jox kenen mo nan wajut nga tabe bi fadlatil kasi ci defiti kas bi ala man ci ko xamne atish marna ala man ci ko xamne atisha mal haris neena falamma faragha
bim noppé min mubkiyatihi ci way joylom yani min mawa'idhihi al mubkiyat ci waratem yi di joylo wa qada muj'al inshada abiyatihi sabba ay baytam ginaaw bim sadde bayti ba noppi mahada burna sabiyun qale bo xamne qad shadana yantarna moy magna ba deugar shadana al ghazalu moy domi kewel gi legi deugarna magay dox di dem legi dem na ba soxlatul sax di nam pole dop yaayam man na demal bopum dal wol lañu wax shadana al ghazal shadana sabiyu moy xale bi deugar na gi magna xale bo xamne deugar na wa a'ra muraflal al badana yaramam wa solul lu sutral awram dafa raflal aw yaramam wa qal ngursana ya dhawil hasab ya dhawil hasab yen borom xel yi yen borom al hasab moy xel wa inna lisana al mar'i ma lam yakun lahu hasatun ala awratihi la dalilu sha'ar bena nit ki feek amul xel aw lamenyam moy feñal ay awram moy wer bopam wa inna lisana al mar'i ma lam yakun lahu hasatun ala awratihi la dalilu ya dawal hasad yen borom xel wal insati yen borom ak deglu yen ni di cielantu wa idha qira al quran fastami'u lahu wa ansitu insat moy ngana tek amo soxla ci lanen li rek ngay deglu ilal wasat gem ci ndenkane li yen ni deglu ndenkane li al wasiyatu moy lan denkane moy al wasat qad wa'aytum wattu ngeen al irshada sadde gi deg ngeen li waji wax wa faqahtum deg ngeen al irshada jubal gi mu juble faman nawa ku yene minkum an yaqbala munango wa yusli'a mu yewena al mustaqbal la ca kanam ha ko beug dabatal tup jaar ci yoni fali yubin diral bi birri ci baaxema ci def ak ngek jeme ci man anniyati fali yubin anniyatihi bi birri na def birru jeme ko ci man feñal ko yenem joju wala ya'dil bum jeng mukk bi atiyati ci mayam anni walisma lamuy maye bum ko jox kenen bayima fa walladhi maye gënji yalla me xamna ya'lamu dana qam al israra nabbu asarra nabuna af'ala la mudaaf israran da ngay fakk okay legi is al israr mo na nek fa walladhi ya'lamu al asrara muy jamu asr way nabbu ya waye nak al israr nabu wayafiru muy jegalé al israr nuru ci bakar ci nuru won ci bakar bes bu day talo tup yalla dagay jegal maye gën ci yalla mi xam lepp tay jegalé inna sirri naka sama secret dal lakama tarawno comme ni ngeen ma gisé nga xamné dama raflé non la mel ci lepp wa inna wajhi naka sama kanam la yastawjibu dana yeyo asawna ñong ku aajo ndimbal la fa a'inuni dimbal len ma ruziqtum yalna wursagalef len al'auna dimbal khal harit na bingo ci wayli warati kat bi diko dimbalé fa aqadha ash-shaykh magma commencé fi ma ci lo xamna ya'tifu dana walbati al-quluba qali alayhi jam ci mom di wax luy walbati qali jeme ci ngorfi wa yusanni muy jappandal lahu al-matluba ciakutef diko dimbalé ci luy fat hajom magma diko dimbalé hatta ambata baballalna hafruhu ta'amme ki don gasten bi limi gas moy hafru wala hufra bu deme ba jot ndox dañ nan anbatal hafru wala ambatatil hufratu kambu gi legi ballalna genenam ndox manam hajam fajon la djubul nak kon al hafru moy arrakiya moy ten biñi gas bu deme ba genné ndox rañu anbat hatta ambata hafruhu ba lim don def hajjom fajuna nit ñang koy jox wa xaw saba nat na qafruhu allam bu wet ba mujuna nat fala ma an taraa bam fese al kisu copper for ba dentu kay xalisam ba in salata la rocce ko genn mboloma yamisu di dagu di do doyn koy jaayu wa ahmadu muy sante tinis waaw muy sante dekk bi lu majar la manam muy sante wa dekk bi waye bam deme walam yahlu na'ul hala yahlu lam yahlu na'ul li shaykhin al magmi al muqam sah ba'da man saagha
ganaw bam walbatiko al ghulam gorsa ba gorsa demé mag miit yakamtena lol dem melni amatu soxla dara fastarfa musa ko yeketilu al aidi loya xolal ko limi set fa fastarfa musa ko yeketilu al aidi loya mune nit ni nañ yeketti loxo mu ñaan teñu mu ñaan te taxaro fastarfa al aidi li du'a suma naha top mu jublu nahwal inkifa'i ca walu delu ga mu delu fam jugge won qala rawi aji net li jaharif nena fartahtu ma sigiru ma gasamu ila an a'jumahu jemcina ko natu ma sawar lol ci natu ba xam ki moy kan wa ahulla agna fati mutarjamahu lunu nebbam waaw deug deug mbiram dal la beug xam fa tabi'tu ma top ko ho mom yashtaddu ma ngay daw fi samtihi ca yonam wa samtu yonu li mandragal wala yaftuqu du tay ratqa samtihi yaqug nopem ma nga ne mot waxul dara fataqa ar-ratqa moy defarna lu yaqoon al-fatiqu ratqa moy ki tegat li ni tujjo gon wala ki ñaw li xote gon ki defar li yaqoon kon al-fatqu wala ar-ratqu ni la hadhihi al-kalima wala hadha al-kalam lam taftuq ratqa sam'i moy wax li tabegul sama nopp wa'in la manga noppi wol dara wala yaftuqu ratqa samti falamma amina bamu wolo al-mufaji aji bette wa amkana jappandi atanaaji deyalé bimu demé ba yegg fo xamné man na waxtan ragulul kenn koku fi bette la fata la gestul jidahu aw losam ilayya jeme ci man mu gestul doxam nga jeme ci man wa sallama munayo taslimal bashashati noyo begum kharkaram noyo bu and kharkaram bu bek sallama alayya baatu sallama yata'adda bi ala aw assalamu ala alaykum suma xal top mu ne mo waw araqa ka ndax yemulo na la daka'u daka shuwaydin nyawuk aji yantre sosa ashadin mom lañu tasqir ash-shuwaydin fuway'il woni taqri fa'il katib kuwaytib sha'ir shuway'ir aw don jahil lay wax juwayhil alim uwaylim ila akhira araqa gadhaka udhaka shuwaydin fa qultu maniko i waaw man kay yemuna lol i waaw wal mu'mini gajna ci yalla mi aji wolulo al muhaymin yalla mi aji sere mi wote wu dara qal munima inna naka qale bobu dal fatasaruji ngorul abu zaid ni saruji man mi di wax yow wa mu'riji durri moy aji genne wursu durru min al luji ca leguma wala min al bahri al luji ca geejgey ko jog leg moy ngor abu zaid te moy genne manam xale bu ñawla ba man na duggu ci legum geejga genne wursu wa dem yonam salamu baala okay al luji dang koy natlel al bahr yaani min al bahri al luji fa qultu malako ashhadu ma ngi sede xale bi jambar la waye nak peccum lire bu nexe yaay jaate ci mbage ne ko la di waxe ashhadu ma ngi sede innaka naka yaw la shajaratu samarati yaw yaay garabu meññatam xale bi budé meññat yaw yaay garab gi wa shawadu shararatihi yaw yaay tak tak farñentam ya budé ay xoyentane safara yaay tak tak ya muni ma non la dewe wax nga deug de fa sadaqa mu deugal kahanati sama gisane lolou ma ndorto won tam far deme non mu deugal ko lolou djublu ci gisane gi waye djublu ci deug deug gisane mom fastahsana wala wastahsana mu rafatlu ibanati sama biral suma qal top muni ma halaka ma ndax ñaanala fi ibtidaril bayti ci ndekelante keur ga ñu gaaw dem ci keur ga linata nazaa ngir nañ dotlante ka sal kumayti kaasu ñollo muy sangara kaasu sangara al kumay dañ koy melal fas waye ci asma ci turu fas la melokan ya waye batay turu sangara ndax fas wi bañ di ciepi aji nan sangara ji mu mande non lay mel ben lañ
فقلت له منكو ويحك اي غرايو اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسكم دا نين ديغلي لو باخ رسن فات سن بوب ما اقتباس اي بوب وحتي موم فافتر مون افترارا متضاحكين كم مونوك اجي ريتان ريتان لو ومر مرومبو غير مماحكين بير موم دو اجي قلو suma badalo top grand ko feñuna ko antaraja amu delu ilayya wa qala munama ihfazha wa tuli bay beug wa anni jele ci man wa alaya waral ma wa bama ko ay lol dafa moñ rek don tere ñorul muta dahik la du dahik day rerelu qulul waul dara grand gi mu depart nema waw legi ihfazha wa tul bayd ya anni jele ci man wa alaya waral ma bayd bu neex bu naqale lepp dal mana yanuna mas'uliyya bi اسرف بصرف الراح عنك الاسى وروح القلب ولا تكتئب من اسرف نغا صوبي الاسى نجاقر عنك وليس لا بصرف الراح تي سلوك نيولو سانغرا سوبيري سو سل نانكو نان مو داخ لا سا نجاقر بل سانغرا داي يوكو اسى داي يوكو نجاقر واي دوكو داخ من وروح نغا نفلايل القلب قلبي نوبلال زقل بصرف الراح sangra day yok xol bi ciona kay ak jafé jafé way du ko munu ko nopal wala tak tay bul jax waqul wa alliman yal ko xamne la maka yedna la fima ci ñollu bi nga xamne tadfa'u da nga jagne bihi anka wal isla alhamma yite kulay jema yedane ko khadka doyna la ne ko qadni wala qatni qadka wala qatka waxinu arab la khadaka moy lan doyna la ittaib ndankul wala delul qad wala qat nga waxne harf la bo xamne manam hasbu ñew bina ko ci sukon lañ def yaw mut kalim ne qadi wala qati wala ñu indi nunu wiqaay door def yaw mut kalim ne qadni wala qatni wala bok ñu def ci kafu khitab muy qadka wala qatka sallu mo baade limi fere yop moy doyna la itta ib delul suma xal top ne ma amma anan dal man fa sa antaliqu mangi boy mangi depart mangi dem ila haythu astabihu jëm fumay ndeke sangara wa atabiqu difa jogana la sangara damay dem ci barab bo xamne damay xeyde nan di gonti nan muy istibah ak i'tibaq bolen tege afala ci tanu nekon lan sabuh ak ghabuq yani ashrubu fi waqt as-sabah wa fi waqt al-masa as-sabuh moy ndeke sangara ghabuq moy ndoganalo sangara waxna lako yon xam nga ko batu sangara ngane wolof deug deug moy ñollu wa idha kunta bo neke la tasabu do andale wala tulaym do depo ak man wala tulaym do depo ak man ko xamne yatrabu day sigire yaw falasta bi rafiqin li do sama andando wala tariquka bi tariqin li saw yon du sama yon kon faqal li sabili fi ala sama yon wan nakib jadal dem fanen wan nakib nga jadda aywa wala tunaqir bul luñatu nga anni walisma wala tunaqib bul gestu nak bul ligent dara ci sama mbir suma wala tok mu dadu mud birande aju ay ganaw walam yuhaqib te delu wut fa walla mudbiran walam yuhaqib delu depul qal al harith ibn hammam nena faltahabtu matak wajdan ci njaqare andan tilaqi waddu ciofel go xamne la nga sopp mono ta jot ba mujj metti ci yow sonal la lol moy waddu motax dama tak wajdan ci njaqare ak naqar andan tilaqi fa ak boyam wa waditu mangeju lawlam ulaqi aga ne onduma dajek mom sax